loolu de yàlla la man. xam nga doguma la waaye day mel ni murid yi ñi ëpp ci ñoom dañoo xamul sëriñ bi dëgg-dëgg. xamuñu ko. waaw ndax sëriñ bi moom ci zaahir rek boo xoolee li mu réussir kenn réussir ko ci àdduna. ndax Covid boobu nga wax rek exemple la ci ndax ba Covid bi ñëwee Cheikh Mamadou Mountakha rek moo jël responsabilité taxawal waxtu juróomi. waaw kon loolee rek doon na jàngat rek ñu gën a xam ne Sëriñ Tuubaa moom li mu wax ne suñu borom may na ko lislaam may ko alquran may ko lépp lu baax rek day du wér a wér. dëgg la. waaye nag loolu da ngay am tawfeex ba noppi doo ko mën a xam. waaw maanaam Sëriñ Tuubaa moom ku suñu borom defal tawfeex rek da nga ko bëgg. da nga ko gëm itam te doo ko yemale rek lu yàlla bind. fekkee jëm ci yàlla la moo ci gën a gaaw fekkee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw. waaye nag loolee ku suñu borom may tawfeex moom moo koy xam. waaw dëgg yàlla ñu ngi lay bëggee lu bari na wax dëgg yàlla di teewlu waxtaan bi. alhamdulilah. tey dafa am waa di dugg. léegi aussi dafa laaj. yëf yi ñu koy wax mettre carte sur table. xam nga Sëñ Tuubaa ay waxam ngi ma tiim. muy jàngale tawhiid. jëlee ko ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. te lii ñu koy jàngale Muhammad mooy bi muy dem ci géej gi. bind ko risaala wax ni taalibe yi tënku leen ci lii. bi mu leen digalee ragal yàlla ba pare da leen ni nag maa ngi leen di xamal ni baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu ngeen ko déggee. 66 gëm-gëm a ngi ci yoo xam ni ab julli dëgg fokk mu gëm juróom-benn fukk yooyu ak juróom-benn. mu jël laa ilaha illallah wax ni li muy tekki mooy yàlla doyloo na boppam. lépp mat na ci boppam. muhammadu rasulullah mooy nit ñëpp ñooy soxlaal yàlla maanaam amul mel ni mbindeef mu dul soxlaal yàlla. loolu lu koy wéral mu ni da ngay nangu al wujud mooy nekk ak seen borom. ak jiitoo. ak desam fi. ak ñàkk a wuuteeg ñëpp maanaam wuuteeg ñëpp niroowul ak kenn dara. dëgg la leer. taxaw gi mu taxaw ci boppam yàlla du wéeru fenn. soxlawul kenn jàppale ko amul fu muy jàppale wala lu koy puus léppam ci boppam la ne. dëgg la wallaay. yàlla di dégg. ndax wa nahnu aqrabu ilayhi maa yakunu min najwa salaasati illaa huwa raabi'uhum. lu nit di déyante yàlla da koy dégg. yàlla day gis. fu nit nekk yàlla xam na ko. lu nekk gis na ko. yàlla wax na ndax alquran ji mooy waxi suñu borom. lii mu limit di samia yàlla samiun la basir la mutakallim la. yii ma lim yëpp. safaan bi dañ koy dàqal yàlla amut ak yàlla daa sosoog yàlla dafay jógeeg yàlla daa tëleeg yàlla xamut ak yàlla du dégg yàlla daa yii yëpp da ngay dàq safaan bi. wallaay dëgg la. yàlla kenn du ko defloo ci force. dëgg la amul luñ ko war wàññi da koo war. yaf'alu maa yurid yaf'alu maa yasha. léegi bi mu limee yëpp Sëñ Tuubaa wax ni. boo ko limee. ba mu jeex du safaan yi nga indi ko yàlla du tëx yàlla du gumba yàlla du dafay nekk ñaar fukki pas-pas ak juróom-ñett. dañu njëkk a def mooy. li yàlla wax ni laysa kamislihi shay'un yàlla niroowul ak dara. ñu weddi ko ba mu set. wax ni yàlla daa am kanam. yàlla daa am loxo dëggantaan. ñoom yàlla jënd jëmm daal la ko jàppee ñoom. waaw wax yi ñu tey bee yàlla. kon daal yàlla jënd jëmm lañ ko jàppee ñoo xam dañ ko teg ci place rek. nee nañ yàlla daa am poids. yàlla daa am taille. yàlla dafay jóge ca kaw wàcc si ci suuf. yàlla bu toogee ci sees bi day yëngut. yàlla bu toogee ci sees bi espace bi tuuti moo cay des. yàlla dafa yor ay baaraam. yàlla moo tabax aadama ci loxoom te loxo physique la ñoom nee nañ du loxo nii mais bi yàlla ne al yad nee nañ yàlla dafa am loxo comme suñu loxo yi. waaye nag duñ wax ni suñu loxo bi yàlla ëpp suñu loxo wala ñoo niroo waaye ab loxo la yëpp. yàlla dafa am jëmm xam nga nit ki boo nee am na loxo. waaw mooy forcément am na mbagg. am na mbagg wàllu wér. nit ki soo nee am na tànk. mooy forcément am na ndigg. boo nee yàlla dafa toog ca aras.
loolu la ñuy wax de yàlla dafa toog ci jëmmam ca aras loolu yow imaginer ku toog na muy toogee fa muy toogee loolu nga ma wutal ko yàlla lu xaram maanaam ñoom li ñu def kufur la ni ñuy melale yàlla kufur la bu leer ndax Ahmad ibnu Anbal nee na képp ku jëmmal yàlla yéefar bi dëgg la isa jërëjëf nee na képp ku jëmmal yàlla yéefar nga te moom Ibnu Taymiyya bu jëloon kii bi di ko benn par benn da ngay gis ni ñoom yàlla dañ koo def muy jëmm yori loxo yori tànk yori jëmm nee na bi muy defar aadama ci loxoom la ko defare yàlla ñaari bët la am ñaari bët maanaam bu ñu waxee ba noppi yow da nga naa kon yàlla de nit ku rëy rek nit ku rëy la waaw si mooy yenn jëmm la rek yoo xam ne ba pare ñu dolli ci ni mas naa dégg Abu Habib naa ñoom dañ leen ni Ibnu Taymiyya ak Muhammad ibnu dañ leen ni yàllaa ngi ci kaw ñoom yàllaa ngi ci kaw bi ñu jàpp ne kon yàlla fii ci kaw asamaan bii la ne di la ne waaw ñoom lu lañ jàpp dégg naa ci kenn ku dof mais Wahhabi dina ku ci doful man xaw ma ko wax ne soo duggee avion nee na soo duggee avion sëñ Mohamed waaw nee na soo duggee avion yow nga man ma toog fii sama néeg yow nga dugg avion naaw ci kaw bis bu avion bi naawee yaa ma gën a jege yàlla de ñoom daan ne ci kaw toog di xaar kon de ki ne ca beneen côté pôle bi moom yërëm naa ko waaw kooku kay yàlla it foofu de yàlla kay am problème Mohamed yàlla bu fekkee ku nekk mii déré si kër waaw yàlla am band bu ron rek la mën a doon mooy gàtt gis-gis am genre ab sambaraay rek la mën a doon ab sambaraay rek la mën a doon mooy gàtt gis-gis ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ñoom wàccuñu ko démb rek ci seen live yi damaa gis ñuy wax di bidaal lu ne ñu bidaal ko lu ne ñu ci seen takfiir yooyu ñu ne rek ñuy wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ndax ginnaaw yàlla wax na ci alxuraan innaka mayitun moom dee na donc amatul ci àdduna bi benn cër maanaam mënatu fi dara li fi xeer bi tege nii mënul moom mënu ko fi ma ne mooy loolu ak réer dëgg la ñoom dañoo gis naa ni ku ni maanaam mënatu fi dara li fi xeer bi tege nii moom joli maama bismillah ci sa micro allo xam naa dina léegi waaw dana ko ubbi léegi xam nga loolu gis naa ci ku bind nii ci ñoom seen borom seen ki sëriñ si sama yat wi moo ëpp njariñ yonent bi fi mu ne sama yat wi moo ëpp njariñ yonent waaw ndax sama yat wi mën naa cee sàmm samay xar mën naa cee nangam te yonent bi mënatul dara gis naa ci seen sëriñ mi ñu wax Saadaan mooy borom kii jàng ak intellectuel te nekk Arabie Saoudite nee na danoo ragal jullit ñëpp songonoom waaye yonent bi nekk gee mu nekk ci jàkka ja daa arab bi daal dañ ko nee na bu ñu ragalul woon jullit ñi dañuy jël pelleteuse yi noonu la ko waxee ci arab ak jaraafa dañuy jël pelleteuse yi ñu dem sulli yonent bi dem du yóbbu ko bàq dañ nañ ko ñooñ loolu Omar Sall wax na ko Omar Sall papa maa ngi siyaare maa ngi siyaare bu baax naam Amar ñu ngay déggee bu baax naa docteur Al Amin siyaar nan la sëñ Xaadim baax ngeen jàmm rek yéen nag bu waxtaan bi neexee ngeen yéegee da ngeen waroon bàyyi tuuti parce que instant bi ñoom ñëpp ñu ngi daw parce que paa bi fi mu leen teewoon loolu mënuñu ko supporter ndax Ibnu Taymiyya ñoom yàlla lañ ko jàppee Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu jàppee ko yonantu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñoom loolu mënuñu ko supporter fi mu ne nii yéen bi ngeen yéegee rek dañu pëtaxlu rek dawaale mais paa bi muy wax mi ngi doon leer ci seeni bopp te dafa war a leer parce que gis nga ñi ñu ëpp si ñoom lavage de cerveau lañ leen defal xamuñu yàlla xamuñu yonant xamuñu kenn waaw léegi nag ku mel ni sëñ Aliou Amar bii nii nga xamante ni fi mu nekkoon ca Linguère dafa fekkoon yéeféer tuubloo leen def leen i jullit fekk fa ñi nga xamante ni duñu woon ay jullit gëmuñu woon dara mu jël ñooñu convertir leen ci l'islam def leen i jullit def leen i taalibi Sëriñ Tuubaa nee naa ko sa dàll sax moo gën ñoom seen docteur boobu di ñuy wax Ahmed Lo gis nga Omar Sall mii màkkaren gii man maa dégg man sama bët bii Omar Sall ni
ñoo ngi siyaare ju yonent bi mais bu ko neexoon sax du ko def ndax nee na loolu du farata subhanallah ñoom dañuy wax yonent bi day juum murit sañ na ni yonent bi day juum murit sañul loolu loolu amul nan wax fan la yàlla waxee yonent bi day juum léegi ñoom dañu jël yonent bi def ko benn paa wutal ko yat jox ko ni ka sàmmal papa waxaa bis gën a bon ci lu yàlla bind baaxul yi respecté wuñu yàlla respecté wuñu yonent bi bëgguñu kenn nit ku baax li sëñ Sam doon wax lu tuuti la leen naari wan rek ñu yéemu te xamuñu dara waaw ñun nag ak sëñ Touba man dama leen koy wax Touba gis nga ñoom mënuñu wax ba benn tiijaan boo xamante ni dëggaloon na bàyyi Cheikh Tidiane dëgg la lu wér mënuñu wax ba benn murit boo xam ni bëggoon naa yegg ci saadix bàyyi Sëriñ Touba dëgg la wallaay dëgg la day metti rek cooway bëri rek ñu leen di saaga ak di leen gën a feeñal nit ñi di leen gën a xam instant bi ñu toll nit ñi dañ leen gën a xam xamalal moo tax ñi doon live di saaga ñu naan lan la ñuy saaga ñuy expliqué waaw Pa Aliou Amar bu amee temps rek taal live macha allah Amar yàlla na nga fi yàgg gën a wér taalibe Sëriñ Touba bi yow fierté yoonu murit nga man su ma la gisee sama xol day seeti buy barki Sëriñ Touba doomam bu gën a tuuti mooy corriger Ibrahima Khalil Lo boobu ngay wax dañ koy wax Cheikhouna maanaam sëriñ seen sëriñ bi yu mag yi la bokk fii Sénégal Khalil Lo ñëpp xam nañ ko mu dëkk Ngaabu doomu sëñ Aliou Amar Touba bii moo ko doon corriger si alquran subhanallah ñoo ñooy sëriñu waxaabis si waxaabis baaxul yaruwul amul teggin xamuñu dara waxaabis day saaga sëriñ day wax sëriñ du ñaaw day jëw sëriñ day yàq deru sëriñ bu nu ñëwoon Sénégal fii comme ni ma koy waxee ñëw bonal sëñ Touba ah nit ñi murid yi ñeneen ñi mën nañu comprendre ne ah waaw murid yi dañoo xër kenn mënu leen tàqaleeg sëñ Touba ñu ñëw bonal maam Maodo Malick ñu ne ah Tidiane wax dëgg yàlla bëgg nañ maam Maodo lool ndax yonent bi ñu ñëw dem doon def noonu si ñaseen yi dem ci Seydina Limaamu mais dañu ñëw fekk fi gor ñu gore maam Seydina Limaamu Laay sëñ Touba yéemi rek waaye warul woon nekk ci benn dëkk papa keneen di fa ami taalibe barki sëriñ Saliou papa sëñ Touba yéemi rek mais El Hadj Malick Sy warul woon nekk benn réew keneen di fa ami taalibe ku dul moom papa de même que Baye Niass papa de même que si xaadari dafa fekk ni nag waaw ki war a yeesal sunna rasulillahi day xaadimul xadim maam Maodo Malick daf ko nangul maam Baye Laay daf ko nangul maam Baye Niass daf ko nangul ñoom ñëpp a nanguloon sëñ Touba dëgg la waaw nangul gën ka nangul nag ñoom duñuy ordinaire déedéet duñuy jaayis déedéet ay wàllu yu de hors classe la ñoo xamante ni sax seeni mbir sax boo koy xool ba fi yàgg sax da ngay waaru kéemaan la ñu ñëw dëkk boobu fekk fi góor ñi Afrique de l'Ouest ñaata nit ñu ñuul ñoo nekk yi jullit ci dëkk ak jëkk ñag yii te Baay Ñas tax ñaata nit ñu weex ñoo nekk yi jullit dooni murit te sëñ Touba rek tax nga ñëw ni ñooñu ñëpp kenn baaxu si dañu juum fii dañu juum fee dañu juum faa papa lii kenn mësu koo gis papa metti na suñu xol man dafa metti sama xol billahi wallahi wa taalaahi man waxaa bis man xawma man ban laa leen mën a qualifier man xawma ay xaj xawma ay golo xawma ay baabun xawma ban xeetu nit lañu doon ci àddina ay xale yu tuuti yu fettagul ci nen ñooy saaga sëñ Touba ay xale yu tuuti yu fettagul ci nen ñooy saaga Seexu Tijaan papa loolu man dama am fitu wax ci àdduna loolu xam nga nekkoon loolu ba bon ba yéegi ci àdduna sama fit du ci dem papa loolu fit boobu lañ am dana saaga yi dina dakk àdduna du yàgg ba ñu génne seen photo ñu wane seen photo ñu néew la muy Alpha ak Yunus
ndax ñoom asile lañ bëgg pour bañ a ñëwati Sénégal pour mën a yóbbu seeni njaboot mais papa ñii di ni wax ñaaw na papa sëñ Touba liggéeyul lii nag mérité wu ko Maam Maodo Malick fa dem Màkka jotee ni mu demee ak coono gi mu fi def ak at yi mu fi def ak njabootam gi mu fi bàyyi ak papa jamono na mu mettee woon mu dem ba siyaare ji yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam papa Maam Baye Niass ni mu def ci ñag yi ah papa coono gi mu ci am papa Maam Baye Niass mënoon na am beneen récompense fii Sénégal bu bokkul ak liñ koy wax ku dem ba tiim Maam Baye Niass naan borom ñaari tur yi la woon dem ba tiim sëñ Touba naan sëñ Touba amoon na nangami soxna dem ba tiim Maam Alaaji Malick naan dama foogoon moo tax ne ndekete moo gën a yées ñëpp waxaa di siyee ko wax seeni sëriñ koy wax ñoom bayaloo ak alpha ba maa leen dégg du ma fen léegi ñu bàyyi leen rek nii léegi dañ leen di bàyyi rek nii état autosaisirul état waxul état mi ngi seetaan live yëpp ku saaga Macky Sall ci TikTok bi boo ñëwee Sénégal aéroport ñu téye la pourtant Younouss Ndiaye ñëwoon na Sénégal dafa làqatu ba génnaat na mais aéroport benn kese la nit ñi di wàcc muy jas saagawul Macky Sall mais loolu nag soxna Younouss dama bokkoon sëñ Amine maa ngi tuub dama bokkoon ci ñu fay pour ñu wër Younouss pour buñ ko jàppee dóor ko bu muy bëgg dee filmer ko dugal ko compte TikTok am yor compte am filmer dóor yi ñu koy dóor ak weddi gi muy weddi te chaque jour ñuy dugal vidéo yooyu te billaahi wallaahi taalaahi dina am ndax duma sonn duma tàyyi Younouss moom kaawam moom duma ci sonn duma ci tàyyi te jaral na ma lu nekk ci àdduna waaye nag dafa teel a daw ndax dafa bàyyi ba daw ba ñibbi soogay dugal vidéo te seen waa kër xamuñu woon fu mu nekk gisuñu ko mënuñu la wax kii mooy Younouss fii ak fii la nekk te bu doon génn nee nañu da doon kagulewu lu ko fi jar xale bu ndaw bëgguma sëñ Touba d'accord naa am nga si droit ndax sëñ Touba nee na xol bu namul texe doo ko bëgg mais boo nangul texe noo koy bëggee d'accord naa waaye bëgguma sëñ Touba doo leen bëgg sëñ Touba ah papa nag nan waxante dëgg lool fu mu am fu mu am mais nag li ma doon jàpp mooy maanaam loolu moo naturel maanaam ku xam wahabi dëgg gëstu ko ba xam ko yow waroo xaar ci ñoom lu dul lu yées loolu dëgg la wallaay lu yor maanaam wahabi yi nit ñi ba léegi dañ leen a jàppe ay nit wala ñu jàppe leen ay jullit mais dañoo weesu ak nite maanaam dañoo bàyyi ma te li ma la ci yóbbu preuve mooy nit ku ñi nit nga say waajur sonn ci yow jàng loola nga jàng bay mag ab imbécile jóge fële toj sa bopp ne la takkal bomb bii nga dem ca jàkk fekk fa mag ña fekk fa ñay jaamu yàlla nga taal bomb bi ñooñu dee nga dee yow ci sa bopp nga dem def loola sëñ bi kooku boo ko dee yedd ci waxam maanaam koo xam ne kii jëfam indil naa leen fi benn vidéo boo xam wahabit bi moo ko netti leen boppam dafa dugg ci wahabit di xale bu góor sëriñ biñ ko booleel ne ko ñun dañoo inventé léegi benn technique bu bees boo xam ne moo ñuy permettre ñuy mën a taal bomb te kenn du xam ne yor nag bomb waaw ni ko technique bu bees bi maa ngi fekk vidéo bi technique bu bees bi mooy da ngay ñëw ma lay jabaroo di la tëddee ba sa anus bi ba sa taat bi yàqale ba bomb xaj su ci bomb xajee bu ko defee danañ mën a roof bomb bi ci sa taat nga dem fa nga koy taal dégg nga loolu dégg naa bu baax léegi xale bi bi mu ko waxee loolu mu dem ci seen sëriñ ñoom maanaam kilifa gu mag bi ne ko man kat sëriñ bee nga ma booleel daf maa wax ni léegi ñoom dañoo créé benn technique bu bees pour di mën a dañoo créé technique bu bees pour di mën a taal bomb te kenn du leen jàpp nee na ma nag technique boobu mooy damay tëddee bu may tëddee ba sama taat yi bomb xaj ci mu dugal ci bomb bi bu ko defee bu ma demee di ko taali kenn du ma mën a jàpp xamal ko sëriñ bi wax da ko ni dundal ak wahabit ak sàmm ak wahabit
loo ci def du nekk bàkkaar ci yow tuyaaba lay doon. allahu akbar. léegi yow man nga koy def waaye fi nga xam ne seen munaafiq toujours day bàyyi volontaire man nga koy def waaye li ma lay digal pour affaire bi du la wàññi lu bari mooy fu mu la tëddeetee ba noppi demal nga jàpp sangu dem jàpp ñaan yàlla tuub jëf joojee nga jëf. waa ji moo koy nettali boppam de. wahabit bi mooy nettali boppam ni lii lañ ma defloo moo tax ma daw ci wahabit ki. allahu akbar. waaye sëñ bi nit bu demee ba yegg foofu. ak lii ma la wax ci ñoom ni ñu mën a fen sàng rek maa ngi déglu ab vidéo bu amet loo def. fen ci fen yu mel ni midi ndax dafa wax ni booy ñaan yàlla. di wax maa ngi ñaan ci barkib diw. loolu yonent bi mosu koo def. saxaaba yi mosuñu koo def. te loolu dañ koo araam. booy ñaan yàlla doo wax ni ci barkib diw. ñi jàng ñëpp xam nañ ne am na hadis bu ñuy wax hadisul ama maanaam dafa gumba gi dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko man damaa bëgg di julli si aw ma ku ma woman te damaa gumba ma bëggoon nga ñaanal ma yàlla sama gumba gi dañ yonent bi ni ko soo bëggee ñu ñaanal la mu dañ su fekkee ni soo bëggee ñu bàyyi nga bàyyi ko noonu bu yomal xiyaame nga am teraanga ju kii soo bëggul ñu ñaanal la mu dañ gumba gi ni ko man nga ñaanal ma mu dañ moom gën yonent bi sako benn hadis ni ko demal nga jàpp julli ñaari raka wax ni yow yàlla maa ngi lay ñaan ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ni yow yonent bi maa ngi ñaan yàlla di ko jaara ci sa daraja sama gumba gi yàlla na ko yàlla dijji nekk mu def loolu rek bët yi dellu si waat yow hadis boobu Tabaraani indi ko ñu wér na ku jàng xam nga ni hadis boobu wér na même boo d'accordul ci hadis nga taxaw jàkkaarloog sa morom bi jul ñu jàng ni yow waaye li dal ko habit mooy moom banuñoo fen ci ñi xam waaye population bi ñi xamul ñoom nañ leen gëm lu wér léegi yonent bi indi hadis boobu hadis bi ni fàng leer nañ nga ni yow ak li ñu bind ci téere tawassul ay alquran yi dëggal tawassul ni mu yaatoo Ahmad ibnu Anbal saxal ko voilà allahuma mbokk mi indi na ko sax Abdou Khadre allahuma inni asaluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex li saqat yaa xaajati moom la suñu Abdou Khadre mi indi nii te moom la ko nit ñi carrément ni yonent bi mosu koo xam mosu koo def xoolal ma wi fen nga mën koo fen ñi ngi jàng ni yow xam ni yow mii na ngay fen mais rusoo fen ci kanam borom xam-xam yi rusoo fen ci kanam yàlla. wallaahi. sëñ Abdou Khadre boo ñëwoon ma kii la. ñoom xam naa ne pas-pas bu yàqu ci ñoom la yem moom. ñoom ñi ne seen biir de ne fii nii nekk fii nii Europe. tey saaga ak di wax lu ñaaw kilifa diine yi Sénégal. ñun ñoo ngi fii ñu ngi liggéey ci loolu bu baax a baax ngir mu dakk te am nañ yaakaar bu wér ne dina dakk ndax dafa am yaa 2 mois dafa am benn loi bu bees bu ñëw bu génn ci Union européenne mi ngi tudd DSA Digital Service Act. loi boobu noonu képp ko xam da ngay nekk ci réseaux sociaux bu mu munti doon ak bu mu munti doon nag di jàllale la haine wala la violence wala di saaga wala di def loo xam ni daal sañoo koo def dans la vie physique sañoo jàkkaarloo ni di ko saaga lépp loo sañu def dans la vie physique nga sañ koo def ci internet bi dañu may léegi dañu imposer léegi plateforme yu bu munti doon ba nga koy defee buñ la signalé fa saasa ñu dakkal loolu noonu maam ñu tëj compte ba wala yow ñu bannir la dootoo mën a duggati di yàq te loolu ngir mën koo kii ñun signalement yeeg niñ ko war a liñ war a repérer ñi ngi koy def te jaaduwul te loi bi mën a dal seen kaw loolu lépp ñu ngi ciy liggéey te am na ñaxiin ne ginnaaw ñoom ñu bëri ci ñoom fii lañ nekk am na ci kenn ko xam ne fii la ne daanaka maa ngi moom ñoo doo sorewuñ dëkk Lille gii la nekk te ñi gën a actif ci ñoom la rek donc bu dee ñoom fii lañ nekk di def yooyu tere leen ko ak jàpp leen day gën a yombati ndax fii moom xamuñ loolu donc foofu itam ñun dañ fay xeex ak ñoom dañ fay bëri ak ñoom ba duñ leen may dara dañ leen di
dañuy indi ay argument yu teg ci xam-xam bu jotee itam yoon war a def li war ginnaaw ñoom ñoo nekkul ci dëgg di tuuma ak di teg ci deru ay kilifa lu ñaaw bu boobaa itam yoon mën a daal seen kaw loolu itam ñu ngi ciy liggéey. voilà loolu nag mooy liggéey bi deesu leen may dara rek. xam nga Mohamed. sëñ Tuubaa moom li waroon suñu digganteeg moom def na. lu wér. mooy ñi ko topp ñoo raw ci njàng. lu wér. ñi ko topp ñoo ëpp alal. lu wér. ñi ko topp ñoo ëpp mbooloo. ñi ko topp ñoo ëpp xéewal. xam nga nit ñi nga xoolal man. maanaam ni nit mën a toppi Serigne Touba ba retraité sa lépp mat dara manqué wu la nga am wér gu yaram foo wàññeeku sa aajo faj yow nga mën a seetaan ay sagari nit ñëw ci ay fenn kese nit ñoo xam ne amuñu alal amuñu fit amuñu xam-xam amuñu xel amuñu mbooloo maanaam boo ñëwoon Sénégal ñu ni dañuy bale nit ñi maanaam ñoom la ñuy bale ñoom ba noppi maanaam ñooy nekk mbalit bi nit ñi door a rag mbalit yooyu ñu ramasse maanaam nit ñu tekkee di ñoo xam ne seen bàyyi dañ daan taxawaaloo ko feccaka wëndeeloo ko sàccaka naan sangaraaka tuxaka fenaka mbandaanak maanaam ay sagari nit dañu ramasse mais Sénégal gii ñi fi seen maam yi nekkoon ay gor nekk nit ñu set wecc nekk nit ñu nangoo liggéey nekk boroomi intelligence famille yu baax yi nga xam ne deret ju sell lañ yor nekkoon ay gor nekkoon ay julit nekkoon ay jàmbaar boo deewoon ci wahabit yi doo fa fekk kenn ay sagari nit ñoo fa daje ñoo xam ne ñi amuñu xam-xam amuñu judd amuñu jom amuñu xel amuñu fit ay sagari nit lañuy dajale jàngal leen waxi dof ndax xam nga buñ demee ba ay alfu xamaaqa 1000 sottises ki may tuddee 1000 sottises naa day jël xasit ak Sëñ Tuubaa di ko jàngat ci wàllu xam-xam banaa antal karimu nee na xam nga idiotie l'absolu maanaam l'idiotie quand c'est absolu ça devient presque du néant maanaam quelqu'un qui est idiot absolument idiot il n'existe plus c'est du néant c'est du rien maanaam nit bu dofee genn dof gi duutu dof duutu nit duutu bàyyima da duutul dara maanaam zéro la nekkatu xam nga aku idiot mën naa weesu Seyxul Xadim nga xam ne dafay wax nosi ali nooru lisaanil arabi langue arabe yàlla da ko xóoyal ci ndox jox ma ko ma naan Abdoulahat Sané di docteur ci xam-xamu arab wax ne bax bi ñu koy firi am na ci fanweeri baat ak benn yoo xam ne daa wër dictionnaire bu ne pour door a mën a xam ne muy teg wallaahi dëgg la Sëriñ Tuubaa yi waxam nga xam ne benn bayitam barki dem maa ngi koy wax tawil lana umrana saxix lana badanan waab lana rushda wa tawfiqa yàlla gis nga bayit boobu képp moo ko jëloon moom képp bàyyi li Sëriñ Tuubaa bind lépp bayit bi lépp lu nit di bëgg wala mu koy wuuti mi ngi ci bayit bi tawil lana umrana maanaam xoola ba gi gàttaayu wax gu mat yàlla may ma fan wu gudd waaye nit ki bu xasee am fan wu gudd saxix lanaa badanan mu ànd ak wér-gu-yaram wa am lanaa rusda nga tegu ci siraatal mustaqim sa dara manqué wul loolu la dese nga tawfiq yàlla wér gudd fan am xéewal tegu ci siraatal mustaqim xoola bayit bi képp ni mu ëmbee xam-xam addina ak alaaxira wallahi ndeysaan tawil lanaa umrana saxix lanaa badanan wa am lanaa rusda wa tawfiq yàlla maanaam ñeent yi boo ko dindee ci li nit di soxla dara desu dara desu ci wallahi sëñ bee ko wax ci sëñ bi waaw léegi ki nga xam ne ki benn bayitam day remplacer waxi nit ñëpp benn waxam day remplacer waxuma baatin di zahir laa lay wax Sëñ Tuubaa day wax ci arab wax joo xam ne waaw papa sëñ Tuubaa papa sëñ Tuubaa wax na ci wakkaana ak xat am na bayit boo xamante ni boo ko waxee
doo ñàkk dara ci àddina da ngay am xéewal yu bëree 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 bëri waaw sëñ bi wax na ko boo koy jàng milliardaire ngay nekk macha allah mooy xuwa nabi wa rasul wal xalil wa xuwa abib wayu kasirul xalil sëñ Tuubaa nee na ku ko saxoo di jàng du jeexal dara man de bi ma ko xamee ba léegi du ma tàqalikoo di ko jàng te papa xale bu ndaw laa maa ngi sant yàlla bu baax ni ma sëñ Tuubaa di defal daf ma dépassé sax waaw am naa boutique du ma fa sax dem papa am naa oto du ma ko sax dawal dox wala ma jël oto dem sax moo ma ko gënal maanaam lépp lu nit bëgg rek sëñ Tuubaa defal na ma ko waaw tax bayit boobu ci wakaana xan la nekk foo nabi wa rasulul wal xalil wayu habibu wayu kasirul xalil sëñ Tuubaa ko wax foofu papa man xam nga man fan laay waxee ak ñoom man dama leen di wax ni sëñ Tuubaa nee na mboolem lépp lu yàlla di maye moom jox na ko ci wakaana xan muy sama duxat aw saltali fii ramadan maarum tamit ka xabloxoo bi faya daan gis nga ñoom danoo réer te danoo bon xol gis nga ñoom ñoom bindu sëñ Tuubaa yi dañ ko jàng pour di weddi sëñ bi bu fekkoon dañ ko jàng pour xam sax dina leen jariñ waaye li ñu wax rek xol bu narul texe rek du ko jublu man loolu rek laa gis si ñoom moo tax man benn côté nit ñi di leen eenalee yenn een yi man fekkuma si man su ma demee seen live so su ma fekkee dama jël décision rek dem seen live pour ruube li ñuy wax sax du ma ko dégg ndax damay wàññi affaire bi damay wàññi son bi mu jeex wala ma takk écouteur di bind duma sax jéem a xam li ñuy wax waaw parce que seeni wax dafa amul njëriñ xam nga luy njëriñ fii di ñëw fii ci live bu sëñ Aliou Amar wala ngeen di dem si live bu oustaz Abdou Khadir wala ngeen di def si live sëñ Nourou La wala docteur Lo dàq dul ngeen di dem ci live yooyu di seet di xool te bàyyi seen live yi parce que seen live yi ngeen di dem amul njëriñ li mooy fii mooy njëriñ fii nga mën a ñëwee ñu wax la lu la neex ci sëñ Touba wax la lu la neex si Baye Niass wala ñu wax la lu la neex ci Mame Maodo Malick mais fee danga fay dem ñu wax la lu dagg sa xol te mënoo ci dara te mënoo bàyyi sa sëriñ te xel dafa garaaw xel dafay dem fu nekk nanu gën a wayaat di xool live yi nii dem te bàyyi leen waaw bul gis joli mama dafa dem nga jàpp ni joli mama bu fa demee mi ngi leen di dégluwuma leen yàlla xam na ko papa duma leen sax déglu li ñuy wax lu si ëpp duma ko dégg ndax bu ma fa demee rek wàññi naa son bi xam nga lu ma ñor nekk fa di groupé bu ma paree dem naa sama yoon mënuñu ma wax man lu tax mënuñu wax murit bu doon saadixe bëgg doon taalibe sëñ Touba dëggi bàyyi sëñ Touba waaw loolu moom man dem naa ba xam ko parce que nit nag boo ko doon woo si yàlla doo xeex ak moom doo xuloo ak moom loolu bu njëkk la woon nit ñi léegi dañu civilisé waaye di ma woo pour ma ñëw bokk si li nga nekk di xas sama sëriñ di saaga sama sëriñ bañ nan ko ba bañ dan naan dañu yor seen kii marto dañuy dajji loo xam ne sa baay mënu ko dajji sa nday mënu ko dajji te say juróom-ñaari maam mënuñu ko dajji papa loolu dafa ëpp loolu c'est trop waaw sant bu baax ci doon gin doon taalibe sëñ Touba te fas yéene koo doon ba ilaa yawmi diin waaw taalibe sëriñ Saaliw faw papa te moom danay ñaanal gën a yàgg gën a wér rek macha allah ku dund gi bari na njëriñ loolu waay waaw nañuy ñëw fii di seetaan Pa Alioune Amar Touba ndax Pa Alioune Amar Touba mii dafa fekk yéeféer def leen ay jullit ñu dooni jullit ba noppi def leen ñu dooni taalibe sëñ Touba ni mu ko defee noonu noonu la ko ñeneen ñi nga xam ne danoo baax defee ay di déglu ay kan koo leen di déglu alpha di doomu xaraam koo leen di déglu ñii danoo baax ñii dañuy wax lu baax xanaa yàlla sax bëgg na gémmiñ guy wax lu baax sëñ Saliou nee na ku bëgg wax say ayib dalaa bëgg a weer mais yàlla sa borom bu wanee say ayib daa bëgg nga soppiku te ñii bëgg ñii dañuy dagg xol ñii du ñuy jullit ndax jullit ni yow doo ko mettital ñii yàgg na ni nekk ak ñoom fii ci réew mi leen wax Ibadu Rahman duñu Ibadu sax parce que Ibadu yi amuñu ñun benn problème man gis naa Ibadu bu tuddee Soxna Jaara doom gis naa Ibadu bu tuddee Serigne Touba doom te kooku amul ku ko gën a nekk ndar Ibadu ñu koy wax Samb waaw kon loolu xamaat daal fi ñuy dem bàyyi di leen fréquenté parce que loolu mën na wàññi ngëm waaw ndax sa sëriñ nag boo bëggee di ko gën a sopp sëñ Saale nee na foo toll da nga ko war di waxtaane bañ a dem fenn fu ñuy waxee sa sëriñ lu ñaaw loolu sëñ Abdoulaye ko wax
fépp foo gis ñu fay diingatee sëñ Touba demal sa yoon bu fa taxaw parce que amulu la benn rendement pour man nan bàyyi seen live yi lan dañuy sensibiliser nit ñi ñu gën a bàyyi seen live yi waaw instant bi ci loolu la nekk bëgg nañ nit ñi gën a bàyyi seen live yi parce que amuñu doole matuñu fi sax 1000 Ahmed Lo barki démb bi mu wootee Grand Théâtre 1800 places la déjà Ahmed Lo li mu fa def si ay nit waaw tapote leen live bi mi ngi tëb ñoom ñoo koy tapote ñoom ñoo koy signalé